askan wi fi askanu Sénégal liñ tàmm mooy lekk ceebu jën toog maccaat état ba di sàcc ñi ataaya ak a fen moo tax boo soxlaa mbër ca ngay dem fay ñu xeexal boo soxlaa ku la wateel ca ngay dem fay ñu wateel boo soxlaa journaliste ca ngay dem fay ñu journalistal ba ci daam gaas ak Aliou Ndiaye soo leen fayee ñu waxal mbay peex mi li muy wax ñu koy jële baax na ak njaama ngi nii ak njaama ngi nii na toog ba doyal jox Amadou Sall mu toog mu jox Mariam mu toog na jox seen famille yépp ay royaume nañ ko def na soppi réew mi def ko réewum roi ñu la daw na ay yoon dogale ko jàpp ci yoon laam ko si waaye Seydina Ousmane mii lenn lu jar rek jëmmam ak léppam joxe na ko ngir askanu Sénégal waaye ku tàmm ak làppatoo loo ci man ñii tàmm nañu kàkk ñii tàmm làppatoo Sénégal li mérito mooy ndafa kuy jël alali réew mi di ko saaxee ku yàkkataan doomi jàmbur teg ca pelente kuy sàcc alalu réew mi teg ca pelente mu jël justice di ko xeexe askan wi na yott ñun yeneen réew yi ñu jéem a nawloonteel ñun duñ suñ nawle am na nag bañ ñoom buñ bañee dañ koy wane mu jeex ñu wane ne bañ nañ ñun ay làppatoo lañ ba defee nag système bi di dox ñu yabal mbay peex mi cëfër yi ay Farba Ngom ñun réew mi fi mu nekk nii mbay peex ak Farba Ngom ak ay Marème Faye Sall ak ñooy réew mi waaw booy bee moom du ma ko tudd booy bi nga xam ne moom la moo tax ñu ci Sonko nii boobu booy moom vraiment man du ma ko tudd ndax bu doon tënn réew normal la moom du sénégalais bay nekk ci porte plainte mais nag comme ñun ay làppatoo lañ nangu nañ lu ñu teg nangu nañ ko Aliou Ndiaye féete fee di tafli di dil daam gaz féete fee di tafli di dil ñu nekk ci lu kenn xamut France 24 ngi nii di ci wax ñu def na leen di def pare ñu wëlbati ko naan dañuy xaar ba xam dafa ñàkk maanaam douage civique ak yu kenn xamut lisibilité moom bu fekkente ne dañuy xaar ba xam ñàkk na ko ñëkk ko ñoom yott la ñuy def ba bis ba conseil constitutionnel ne ko dañ laa condamné ko pour condamné mënoo def nangam ñu ñekk fii xëetaree ka xataraayu nan dee ci lii ci njaam lii lañ mérito ñun liñ mérito mooy nit ñi di jël suuf yi di fay ay Madiambal Diagne mi bind lu ko neex ay l'Observateur ñu jël seeni télé seeni rajo bu leen neexee ñu toog mu yàgg ñu ne kaay ñu dil politiciens ya di jàmm ñëw daal di ne dañuy def négociation dañuy waxtaan dañuy dialogue Aliou Ndiaye ne ca gaa ki loram di tifli daa bañ nañ ko ba dañ ko tudde ay lor du jëriñ dara laa yanfa'uhum wala yadurruhum shay'an ba du la jëriñ dara mënu laa lor dara waaw lu la dul jëriñ te du la lor laa yadurruhum wala yanfa'uhum mënu laa lor te mënu leen jëriñ ay lor kay daa jeexal wax lor Aliou Ndiaye di tifli daam gaas di tifli Mor Bawa di tifli boole seeni dil ñu nangul leen ko nooyal leen ko système bi démb manifesté wu nañ kontaan nañ similé nañ am na boo demee sax Aliou Ndiaye ak caaya yi tëju na ci biir néegam fecc lépp ci mën a ne parce que man lii ma gis nii bu ko neexee na def waxuma 3e mandat à vie na dund à vie léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora nañ jël seeni doom ak seeni jabar ak seeni ñëpp indi leen ci seen réew mi ne bàyyi làppatoo yi ñoom ñu dee ci njaam loolu lañ mérito nit ku ne la mérito bàyyi ko mu dund waaw réew mu am jàmm da koo xeex waaw nekk fii di dégg nga maam ne yottooram mel ni dara xewul waaw Muslim ibnu Aqil rek ba nga xamee ne Seydina Ousseynou yónni na ko fekk leetar yi jiitu moom bam demee dañ koo daal di war fay ko te yëguñu ko Seydina Ousseynou yëgu ko ndax leetar bi nga xam ne dafay nañ Muslim ñëwut leetar yi xam nañ mooy ñëw rek mooy ñu ñëwal ñu jaayanteeg yow ji waaw war bu mel noonu yéen ak ñu waroon Seydina Ousseynou ca Karbala war bu ko raw la askanu Sénégal war ko Seydina Ousmane Sonko billahi wallahi tallahi dañ ko war man nag duma ne pare naa ci wax ji ndax il faut may bañ a ko xëccu waaye nii lu may waxati man lan laay wax kenn ku mel ni man lu muy waxati lan la ñuy wax ñun fi mu ne war nañ ko kay jeex na ñun ñoo ko jëkk a war daana war ne du ma leen war waaye ñun ñoo tàmmi war nit bu tàmmee war ñam àndaloon ca Yewwi Askan Wi ñoo ko jëkk a war Khalifa Sall ko njëkk a war Barthélémy ko njëkk a war ñëpp njëkk ko war les askan wi war nañ ko askan wi fi askanu Sénégal liñ tàmm mooy lekk ceebu jën toog maccaat
état ba di sàcc ñi ataaya ak fen moo tax boo soxlaa mbër ca ngay dem fay ñu xeexal boo soxlaa ku la wateel ca ngay dem fay ñu wateel boo soxlaa journaliste ca ngay dem fay ñu journalistal ba ci daam gaas ak Aliou Ndiaye soo leen fayee ñu waxal mbay peex mi li muy wax ñu koy jële baax na ak njaama ngi nii na toog ba doyal jox Amadou Sall mu toog mu jox Mariam mu toog na jox seen famille yépp ay royaume nañ ko def na soppi réew mi def ko réewum roi ñun léegi nee nañ pat waxatul